xaw ma nu fi am waaye du justice amu fi dama tiit réew mu amul justice naka lañ fa dëkke man dama tiit billahi wal kitaabi dama tiit. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa MD le Patriote ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ñaanal jàmm ak xewal ak sutura ñu ñëwaat ak yéen seen benn waxtaan rek ñoo dégg nañ commencement bi maam Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum muy kàddu yu am solo yu mboxoon kàddu yu yàgg waaye nag kàddu yi buñ ko déggee xam ne rek mooy dëgg parce que réew mi amul justice te réew mi amul justice baaxul xam nañu fa dikkee moo tax population bi sonn tey nag waxtaan bi ñu bëgg a indi mooy si wàllu faux passeport yi passeport diplomatique parce que lëmbee na réew mi lëmbee na bitim réew mi yàq deru Sénégal di yàq deru Sénégalais yi te léegi ba tey gisaguñu yoon lu mu ci war a def mu def ko ci lu dul jàpp ay nit ñoo xam ne si amaana bu dee kee laal nañ sax liñ ci laal bariwul tànqam lu ñoo xam ne si ndey mbilu yëpp lépp ñoo ko sooke wala daa am leneen lu lax si biir yooyu yëpp war nañu ko leeral te tamit boo njiitee loi dafa war a général loolu mooy wane ni réew mi amul justice ndax yonent bi waa ji sàccee ñu war a dagg loxo bi biñ ñëwee di ko ñaanal intervention lan la wax bu doon doomam bi mu jur moo sàcc sax day dagg loxoom loolu mooy loi bu général loolu mooy atte yoon waaye nag fii moom lu fi am mooy làqu doom dóor doom loolu moo fi am nga ànd ak man ma protéger la àndoog man ma xalab la loolu lay nduru moo tax faux passeport yi war nañ cee wax bu baax dina dem mujj gi yow booy tukki yow Sénégalais bi sax doo nekk bu baax carrément sa dëkk ba nga nekk parce que ñi nga xalaat est-ce que kii passeport bi mu tukkee baax na est-ce que nekkul faux passeport dem ba ci daganal ay faux mariage ay mariage góor jigéen góor ak góor ndax la teraanga àdduna léegi ñuy def loolu lépp ci nguur lañ bokk ñun nañ seetlu nguuru Macky Sall bi mu fi taxawee ba léegi ñi bon yëpp ñi nga xam ne day def ay affaire yu naxa sa xandang affaire yu bon lépp Macky Sall da leen jël taf leen ci wetam te pourtant bi mu fiy doog a toog nii ñu ngi doon wax naan réew mi dafa am yoon ku deful lu dul yoon rek dañuy dal sa kaw léegi nii est-ce que réew mi am na yoon loolu noonu yëpp ndekete teg xel la parce que tamit yow mënoo ñëw nga falu nga ni ñi ñu alal ko askan wi dañ koy génnee di jàpp di tëj ba léegi ñun loolu amuñu si ñu leer léegi yow ñi nga xam ne ñoo nekk ci yow di luubal ay faux passeport ay faux billets sàcc xaalisu pétrole bi lu nekk nga ñëw taf leen si wetam mooy waaye nag xëy na waruñu bett ndax Macky Sall fi la taxaw daan yenn dossiers yi maa ciy teg sama conc am na ñoo xam ne si ñu ngi si gouvernement bi dina fa dugal mooy bañ dugg kaso rek ndax xam nañ bu ñu ànd ak Macky Sall du leen tëj am ñoo xam ne si ñoom ñu ngi seen ngor Macky Sall jéem leen a xëcc ba sonn ñu bañ fa la leen jaaree kole leen motif tëj leen léegi tey passeport yaa ngi nii dem ba bitim réew ñi ñuy xalab suñu réew gën a dellu ginnaaw yow en tant que président man moom du ma wax sax procureur xam nga procureur la xaw ma kooku moom gayen am meuble buñ teg la rek kooku moom bu dee moom lañ yaakaar rek réew mi moom du mës a jaar ci yoon kooku du liggéeyu fi dara kooku du dara waaw xaw ma baske yi xaw ma lañ koy xaw ma bu dee moom ak moom la rek du dara xoolal mbiri ñoom Sonko bi mu taxawee ay opposant lañ fët dañoo dindi moraalu kiiraayam gars yi kii ñu yóbbu Khalifa Sall bi ñu koy yóbbu biñ ko tëjee dañ ko tëj ba pare doo ko dindi moraalu kiiraayam léegi ñii ànd ak kii may wax ñaan il faut que procureur bind ñu kayit nangam justice moo amul ci réew mi nañu doxalaat yoon réew mi bari na guerre bari na corruption parce que boo xoolee député yi li tax ñi aar leen nëbbu leen affaire bi yeex nii rek dañ jàpp ne affaire bi gën na sori ca kaw am na ñeneen ñu ñuy nëbbul am na ñoo xam ne bu ñu daanoo ñeneen daanu te ñooñu noonu xëy na ñoo tax lii nii taxaw fi mu taxaw ba léegi parce que tamit
ku ñeme dañ laa déy waaw dañ waxante dëgg rek benn man mii mënoo ma fekk fii man def lu ne weng xamoon ma defoon lu ne weng sax du ma fi taxawaalu kon nga la waaye suñu justice na liggéey nañu taxawu ñi nga xam ni ñoo nekkul ci yoon ñu teg leen ci yoon ba ëllëg kuy def naka sunul noonu mu xam ne li muy def du yoon mais ay faux passeport diplomate ñi ciy tukki di ci dagal ne ay say góor ak góor loolu fa war nañ see bàyyi xel bu baax parce que nag dañ jàpp ni état Sénégal mi ngi daganal say góor ak góor parce que dégg nañ loolu beneen bi si topp ñi ci arnaqué si ay nit lekk seeni xaalis ñi ne la ay 2 millions ay 4 millions ay 3 millions ñi nga xam ne vidéo lañ am ci moom rek vidéo yu ndaw rek téye nañ leen muy kilifa ak si moo ñu am vidéo téye leen xaaruñu sax topp ñu sax tànk enquête ba mu jeex téye leen garde à vue jékki-jékki defeere leen waaw ñu téye leen garde à vue jékki-jékki defeere leen am na ñu taxawaat ñoom kilifa dégg nañ li ñu wax nee nañ vidéo yooyu nekkul vidéo mook waa ji sequñu affaire u passeport ba tey ñun xamuñu comprendre ñu ba tey d'accord nañ loolu bu amee yoon def liggéey mais loi bi na général quoi xam nga léegi yow boo jàppee ñoom si ñoo bàyyi ku mel ni Amadou Sall ak Babacar Biaye léegi nga bàyyi ñooñu jàpp ñi kon loolu mooy làqu doom dóor doom parce que tamit affaire bi du question yi ay député lañ nangam loolu mënul jaxase suñu xel ndax gis nañ fi ay député yu fi newoon gis nañ ñi leen def biñ bokkul si nguur dañ leen a patam seen dossier ngir ngal bëgg leen a teg si yoon mais sénégalais yeewu nañ léegi mënoon leen ñu nax kon nag respecté leen suñu loi defar leen suñu image yu réew pour ëllëg bu ñu génnee ñun waa réew mi ñu mën a siggi mais lii nii day yàq suñu image réew bitim réew parce que Sénégal bokkoon na si dëkk yi ndax lan le pays de la teranga mais Sénégal léegi mu yàqu te nag li ko yàq lu ci bari ci nguuru Macky Sall gi la gën a feeñee ndax nguuru Macky Sall bi Macky Sall dafa jël ay sàcc ay luubalkat ay trafiquant ñëpp tax si wetam ba pare askan bi sonn di xoñañal askan bi ay ñooñam di leen xoñañal ñun ñu koy gis te askan bi du si mën dara loolu day dem ba mujj gis askan da lay jéppi te am njiitu réew dafa war a fexe du ko askanam bëggee du ko askanam fonkee du ko askanam di tiitaroo mais ñun suñu njiit yi ñun duñ leen tiitaroo duñ leen sagoo parce que liggéeyaluñu réew mi duñ war a liggéeyal réew mi moo tax kon waa réew mi xëy na fi ñu leen waroon teg duñ leen fa teg parce que réew mi da leen di mere mais dañoo war a liggéey suñu réew mi jafewul a liggéey Sénégal la fii ñun ñëpp ñoo ko bokk nañu moytu affaire yi nii ay faux passeport faux billet ay luubal ay chantier luubal pétrole yooyu yëpp il faut que ñu taxaw ci justice def liggéeyam loi bi général ñëpp di si gis seen bopp na tax askan bi bëgg seen njiit waaw xam naa rek waxtaan bi foofu lañ koy yemale loolu la ñu indi woon ci wàllu faux passeport yi mais juste rek di rendre hommage suñu benn jigéen di Ndeye Binta Ndiaye moo génn àdduna di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xaare àjjana mu nekkoon membre ci daayira Xayr wal Baraka ak association Mbour Say Cër waaw mu nekk ndaw lu amoon diine ndaw lu jàmbaare ndax mën nañoo def témoignage ci moom quartier ba mu dëkk def nañ témoignage ci moom yu rafet ndax ñun ñii wax sax am nañ ci preuve yu leer moo daan nettoyé jumaa ji nettoyé margu beeg lépp te noonu la daan jullee te ba mu koy def ko ngir ngistal te ko doon def rek te yàlla tax ñuy ñaan jëf jooju yàlla na ko fekk ci biir bàmmeelam yàlla na ko yàlla xaare àjjana di sàkku jullit yëpp ñu ñaanal ko di wax nag ndaw ñi war nañoo jël ci moom référence bu baax xale la donte at yi bariwul waaye jëf na loo xam ni ko nit ëpp na ko ay at te jëful lu mel noonu kon ñu ngi koy ñaanal yàlla xaare ko àjjana seen mbokk seen xarit MD le Patriote di leen ñaanal jàmm di wax ngeen di abonné te ngeen di partager di commentaire dina tax liggéey bi gën a yomb jaa ngeen jëf